خالد بن وليد يوم ياتي يوم
خالدوني خالد نيو اباي مودال دي جاينتي ادي فارن داناني ناموندا انا يامفي ماكا كبك دانغي انا بو مجبلو من ينتبي صلى الله عليه وسلم ماغي بوغي نجيغال ما سي جوتا خيو فارن جابي دي شدام يجيب ما قبلها مش ماغن هو ني كانا دا كنكرا ينتبي صلى الله عليه وسلم نكو الاسلام بو قاسي با نيو دامو فك سي غيناو لول ييب دا فاي افاتي موسل akai farin ya manga mudali boku ci mbolo yelenti bi amma dalla farin na kure shoro kata muta je shi kure ga je shi muta muta kure ya gul dara indibi dal di prepare ak xare pour mu dem muta muta du jeesu ñu nan xew xexu jeesu wu ñu ci ki go ñet ci jooni ay koor ño dem batu ke ga taxu bo ñu toge ati batu ke yim manka ko ila ki ni jeedi bu har chatwa mune njitu njitu manam kurel kurel gi joxna ko jeedu bun harisatu ken jeedu bun harisatu faare ñan na xor ni gatt mamadu bun jeedu jeedu bun mamadu mune jeedu bun harisatu bobu muhammad sallallahu alaihi wasallam moko moko yaron ñukay wax jeedu bun muhammad jeena ba bintu jahsi ki na yaxin te ñi kenyaay jeena ba bintu jahsi mom ne ci koku la seyon koku ne ko ndekeram ken jeena bintu jahsi faare mbayire meñal mom koku jeena ba bintu jahsi doomu bajjenu yent bi la شارع حرام فر خوريانين يكون رفتكو مغل قبل خوريانين اسكن بوري اتمت لنا جيد بن حارث توكا كمين الفارين غير هورو مول جيد بن حارث لي تمت اب جامله بون خمسني ينتي بي مكو غورال ماني خديجه تو اند جيد كي نغي لاغا شنو شيغيا لا لا خديجه تو مو جوخ جيد ينتي بي بومو نيك جوم نياري اك فارين دا خورون دي جوم نياتي اك ينتي بي دال دي كو لا شرون شي دان تي دا راغا دودا رمي وني ني سيدنا ينتي بي واخنا ني كي دي سينا كومو نيك سما دوم بو خاب كوما كو كيتو كوما كوني ناي واي نك نيون كاي واخ مانام تورو جامجي كين دا خالي اي جينابا هوي ناي lolu daldi def jeenama mu dal mu xaw ko xeb ko jeenama ma mu re ko ay kan jeenama manam dal wonu ko nuk lu sedd yo jeenama ara jeenama wara mu daldi baye jeenama alla ko sa ay nyan kan ni nan ti da jeenama ya xindi alla haren yalla daldi wacce ak ay ne ko jeenama joju dey joxna ko yindi sallallahu alaihi wasallam mu jël ko kom sox kenya ni faren cha ivanchu cherebe ton pu kenga ko ni qur'an ni ko jeedi bani yani motax sabu yindi jep كان قامتنا سورم سي بوبم لاني واخ سيبر القران جيدو رك لا اغادي فلا ما قدا جيد منها وتجب وجنا كها جيد ها جون غني مو دير هندان كان تو اتون كورينو موني ني دال مانام كروك با جيدو بامو ديمي با اجوم جيس يو ني دال لوكو ني دال لوكو ديل تاك كو موي سخنو محمد فوف نون لا تورو جيدو نيو دي القران يو كوريتي غون فارنتي داك اي مانكا غون سي جيدو بول هارشتين كوري غو كورل غوغ نك لا يينتي بي واخ صلى الله عليه وسلم ني شيخ بي جوخ نكو جيدو بول هارشتين اكي جلا غنا خينو mune bu fekkene jeedu damuna jafar ibn abi talib ali ibn abi talib gida kina ala rafamudu jafar ibn abu talib moy magu abu ali ibn abi talib mu jël drapo bi yeli jeeli ay geli jafar gana xin bu fekkene jafar mom danuna abdullah ibn rawahata ana rafamudu abdullah ibn rawahata na jël drapo bi yeli abdullah ibn rawahata gana xin bu fekkene abdullah ibn rawahata danuna ay mana chere hay ana ana rafamudu yeli dem jemu bop na ngeen xol kenn ngen jox koku mu jël drapeau rengiri ho wate lim gon cironi bo ñu démé nak ku nekk di dem di préparer pour dem xéet ya nga yahoudé ñu ko wa fa ci kër yi nek amna ben yahoud bu nekkon ci mbolom ak ni jeedi da nga ni koku mu ne ko jeedi ana ara xolé ka ngay ñu bu ñu meñaga ni mu ne sen nit ki bu fekké na aw yenen tala ak ku meñu gara ka to ko da ak ak kala yen ñi xam tane wax na sen tuddi ñepp da ngeen di dédé ana bu ñu fa ni gara ka di gara xédu kari na du kari hari gara ka me ak ak kala yeen ci nek ki bu ñu ma san wax bu diiw daano diiw jël bu diiw daano diiw jël même fekké ni témer nit lañ tuddu ñom ñepp dañuy dédé ku den kay may u junu chukki aha ñet junni goor ñu dal di dajalo kay khalid wa jamaa amaru ku rete ima utude ima delegue de fek khalidu mom bok bole won ko ci delegue yi nak a volonté a tuade nak ku rete mom dafa def volonté rek ne day and dem xex diga nga mi ga kin ra xey bu ñu deme ba egg ci beurep dem wu na ci ku ñu ga ci delegue ya kun ka medu tan credit du dunia amido tan credit du dunia ñu deg ne ñi ñi dem xexal témer ak juroom fek junni lañu ikunu wuju ci ya te ñom ñet juuni kesse lañu nga te yido ko ñu ngati liga jak ci ni kam tan kre manam ni ñi dem xexal ñom ñoo ngi nekk témer ak juroom fukk juuni te ñom ñet juuni kesse lañu ah ida me wari yu boba ñu dal di xolal ñu haare nga Allah haare nga ñu ah ka la ñu yonne ab yenen tibi ñu tuuy nday ñu xamal ko ne ko ñan ci ga ci ko ñu gajaade nek ñi dem xex ñi dem xexede kam tan kre wuju ñon de témer ak juroom fukk juuni lañu abdullah ibn rawaha ci kante ñana abdullah ibn rawaha mu ne lolu duñ ko def mu ko fet jeng taj ga jangedi ñun xex gi amuñ ci pertement ogana kara okra shida ogana uri bu ñu dé dé nañ ay shahid bu ñu ñëw ñëw nañu rek idaga ñu dem ida kien bu ñu yexé kama tan kare mu ñaan dé ah témer ak juroom fokk jooni lañ xéba xéxal dé
kata gajan nga jofal guna la ta xex bi di jep tamadina ay gungaronu medi han katay gungaronu medi la ta bori di korosante ida al birage ñaan ñaan birage ni yu baane bugu re baane bugu re ya mekita ñi def al birage birage moy ben gor gu ñame moy joge fe kenn joge fe ñi def confrontation ñew dara fu mum fi yalla mara gan manam ñaari drapeau ñu yor ñaari drapeau ñom ñoy ñew awa jeedu bun har ci taxelu jeedu bun harisa du mamu dal di danu Jafar ibn Abi Talib da grafo mudu Jafar ibn Abu Talib mu jël drapo Ali ibn Abi Talib gidani mom moy mago Ali ibn Abu Talib alo ka alo yow xelinda me daga mom ak gañi dal di jatt jakar lo mom tamit kinda kitibane ke kutu koku tam dal di tag ben loxo bi alo drapo ko daga ci kitibane ga drapo ci ben loxo bi kinda kitibane jakar kutu koku daga ben drapo alo drapo ko ya kunu pour du sam drapo ne ma ka ya kunu mu jaabu ñaari drapo ni ngir bañ li drapo l'islam bi daanu kinda timani koku dal di ko ma tay ñani da jafar tayyar jafar kampinte lolo tax ni tudde ko jafar tayyar jafar bu naw bi kagar ci hay kala keta way bu mu xamene fu mu tan mo ngi de ak ci kebe kama fas bi mu nek ak ci ka kari da faray fas pour char ni ma ci ci gam ci mo nga jangum ngir lan ngir bu yeferi kana bu mu de pare ñu jël fas bobu di ci yegle dañu xey julit abdullah ibn rawahata abdullah ibn rawahata kandi ge ñettel gi ashugu mu dal di woy ak aduta bu mu woy mu pare ay drapo la ga mu jël drapo bi akhenu mu danu ya ga khenu ndi mu danu ko mo tamit shabitu bu laqra'u sabitu bu laqra'u ala drapo la ga mu jël drapo bi ak drapo mpay mu ne drapo bangi ala wala ak ci fi rebe yo ak ci nay ka len ñu xol kan lañu xol pour jox ko isa am ci na raga ñu ne yo nang ko jël ak ñu tay mu ne man munuma ay ak ci ak ni khalid wa mu ne ah man koy jox khalid ah khalid sur wali dam parce que ko tay badru badru ku len sur be di tay ku ñam parce que khalid ne am nañu fi ne ñangam fi ñom ñoma gën ndax ñom ño fekke xexu badal bi sura ki na ñu ne jox nañ la ko ga jax ko ta ah bu ko ne xex na ko tara do bejam bu bobu khalid xex do ken xex na nga bala dem gi di so ka baru ka bi am ko sa ci ñu ñom ñaari jass ño dam ci loxom ñu ñom ñent jass mo dam ci loxom ken do ken xex na ñu allah akbar la ta jentu so ñu ñom ñent jass ño dam ci loxom ha ken nga xenu bo beurte de ala ba jass bi sowe ka ñu nga daga kara boy yeferi demé sen côté ak sen xabbu ci ñu ko nga toxama ka mom tam ñu tuti ñi mu yor ni kata fajiri bala fajar ak ñi ko chapa gille kata man xulate mu def len ben élan bu guddu ba ko sori ada solo na ko na gri o ka mu ci no o kurete halle mu dal di jël ay ñen nit ñene nañu jégé ci ginaaw ki kurel gi ñu xulate ko sori ku nga ko sen dir ngi ñam ñuy nek faaw du yëkati bu ser bi ñu nga kare bo ba tété kaari ñu nga rawari chapa ki gi do kundu yeferi bu ñi gisé man ram bi guddu nonu ila sema may renfor ñu ali do wuro ma ñu foko ne renfor mo ñoo ci guddi fekk gaay ila xone ci rawa di doge ñu gis ah manam bu ter bi muy jog fele ila su man ay rapport ta naldi ñu ko gane amana benen rapport mo ñewat beli ci xoyu len ci ñom ñi arrière nak xali yu xanya mu nda xali tam tam do la foku bu ko ko ñu ga taxo yu ci ci ta du di gi yi dese won mu sowe len ay ila nga tare mu way bu bo sete faale ndax ba la ci tu madina yendi bi sallallahu alayhi wasallam deg wax joju madina rek ga ñam ko be maga yi yara ko sir mi ni mu amé ya ba yek ci mu wax lepp ada ga jafar ibn abi amul jafar do allah har ini habli dar chaqi habe modem ci jafar am nga jafar mok yentib sallallahu alaihi wasallam sen ñaari baye ñoo bok deg baye jafar do ali an chaqi habe jafar mok ali ñoo bok neek baye ali habe do allah harim fa ba chaqi habe ce baye ali ak baye yentib alaihi wasallam ñoo bok neek baye ali ci faare nga jafar ka nga yentib alaihi wasallam dem ci wa keur jafar ala asmaa bint umayshi ni aga aka guyat on asmaa mo fekk asmaa bint umayshi moy borom keur jafar aga limu ngankini muy ndessane muy sang xalé yi faare nga riba ya nga ñu bu ya ngi yentu sallallahu alayhi wasallam bu mu xolé jabar di muy sang doomu bi rek mu daldi joy ay ba ya rek ta chaanya ba to ak kona to ak konno yi gën di ne ko wa xana li mo xew wala li mo xew muy wax rek da ala ko mu daldi wax li xew rek xaru rek gi gën daldi yu xaru li yi gën ni ñew ya ko ta faare ci dang nga ni soron dang nga ni na yi gën jabar xol yi kuñ chocolat ak ma yi gën ni soreya bos bobu nak yentu bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wax gañi ne na ngeen defar lekki ndax jigéni tay amna leneen luñu tallu dul defar lekki xal say wat ci ko bari ndo ak ari do kem way yow lolou nak motax ma ñu ne ba legi nak affaireu djéji ak yoyu non fofu la xewé khalidou ari khalidou da di ñew ani ku reggé ku telli mu mu indak def def tu xex xati awa aba ko ayu me nga jibbi honne dafa melni bu mu ñe mu melni comme ko xabaru tuti ku golu xol ak fi xakula mu ne way nak e faade nga rakhib solon khibari bo yenenti bi wax gañi munelen ati e wa jeedu bun har sa taxenu jeedu bun har sa danuna
jafara na dara fongutu jafara jenna dara fobi jafara fatima ko kada ko jafara numu fato waxna ko gayi ada abdullah bu rawahata ko wa abdullah ibn rawahata kada khinum gobe mum tam numu dano waxna ko ada ko dara fongi da kiwi a khalidu wa mu wax dara fobi jox nango khalidu e ko ma kina ka kafani geji allah ka fam pindi pochin tondi mune joxuñ ko ko de way mom xegle xey dun xam tin ci xey ci tammi ci xey ju yalla ila ko خالد أنيام شيلنا هون نقول دي خالد ناس منك تبي تجلسين خالد شيلنا هون أجا مخيف لول خير جلسي كم فلة فارن أفاري أنا لول بعدين تبي فاتو مطيعن أبو بكر كتاهو أبو بكر كي توجه مطيعن أبو جشام نقول دي زاي كم أتبي ما نام دي دكان أبو بكر جمال نقول هارن زاي كم أبو جشام مجيدة خاين ترى جا كان كني جمال نقول هارن خي أنا كني لي يدل يدل أبو ينن nanti ikum ma imam bu ngi islam xey ta jaka kinni mune ñom ñom neena ñom gennu ci islam way do duñ joxe jaka de ata ko mom do suñ ko jox kenn ñi ka ta faare nga faati ni wala lolu la tay yent bi di faatu faare na kure choxro yent bi amna ben xe kure bu defar kure ke yum nan ci u chama da bu jeedi jeedi ke wara ko yere ade ñu atu u chama da bu jeedi ara kenn ya ko ke yum nan ci mune kon teeku purel di u chama da bu jeedi moy jeedi biñu ko wax legi doomam biñu wax u chama da ko ko mo ne kon teeku purel di kenn ya ni xere ga da ho ho ñaleen ki ma ko ngar hoko lolu motax nit ki lo def tay faaw mu am li ni ñi wax aba rabu ci bari manda geydi bu ngar xata hore he are men xayila kenya na bari na kuy ñu manke na ka ta ga jandax ni ndax lolu way lan manam geydi bu ngar xata gaay neena ñu du gor ba bari yindi bi jël doomu ba bari def ko xefu gor ni do faare na a ma sha yindi bi nak mu febar ka ta ga faati ni la ta mu gën aduna a kur mu ataxu hay kama ke minbar ke kama mu dal di ram ñoo tok ci kaw minbar ada ko nan ti bi gamé bi gara ko kata usama da buñ jeedi kalan ka gundi mune wax gi ñu wax jëmele ko ci usama da buñ jeedi ci mune ke ndi gara ha ba ka wala jeeshi mu ta di da kemme ñako ba baye baye bi tamit ci jeeshi mu ta di su mel non lañu wax ah ba lu kalan ka hun xala aga da xaba bayam de yello na ak njit mom itamit yello na ak njit kem falle na lolu jeedi ak kurel ma daga hana kurel gi demagul de ak kurel gi falle mom ci ginaaw ci dekk bi wa geedu ka am ak kuri daga ba faare ma sha geedu tamit munul dem ndax tay yene jox febar faare ma parti ci bi dal gene aduna am abou bakkar ci dekk taxu abou bakkar ci dekk dal di tok ak ha ni limme ki ay ak ha ni kure geedia te fek mom tamit ci bop xet mom mo ne kon njit bi ci xet bi la bokon sahi wa dun taxandi da bay nak ñu dal di fa ñu dal di xaj ñu won ci kure ken banté ñen ñi ne na xex bi nat nat bu mu dem faren nam baren na far kure nam banke kom yeren tibi genen aduna buñu dem bi xexe yo gon tam maka banke xaw yu manke tanana day u shamatu gahe ñene ni ne dedet bu xex bi kay buñ ko fomu nañ am kel benen jitt bu dul usamata hay umaru yu nekkal ku ñogon ni même umaru tax bokku na ci ñen ni abou bakari ci abou bakkar da di ne kure ke tellea faren da faren da fo be yetu inta wakana yeren tibi de drapo bu mu tak man dama ko tekki ewa ye agar kero yimme ka inta kemba kay kumu def njit muy usama da kun dedi man dama ko dindi ka adam mu usama da maga way mom utna ko ci usama da ana umar ci xima ka gi demana na baye umar mu nek ci man mu koy dimbali umar ka ñu ku ye ciadi umar tam ci kurel yi la bokon usama ta lu am xafa usama ta lu mo mag ñom usama ta xen nga be ñu ne ga xasu usama tay am na ñu bari ñu fa nekkon ñu mag usama ta usama ewa umar ci usama ci yam fa umar ba ganda ka kay usama da dal dina waaw jegal na umar na dem ci keri yo abou bakari da bagandi abou bakari dal di gene diga da gana ni dem abou bakari wa usama ta wal setti singa usama da mo ngi yek ci kaw fasi abou bakari hay itanga abou bakari mo ngi ci tankam usama da ti man na setti ya wala ci na ya ka am ci ngira singa man singa abou bakari inta setti anta yankana ah usama da dal di ko ne wa abou bakari kana yow nga yek ci fasi wala man ma wati man ma nek ci kaw fasi ngay dox abakar ne ko man duma yek yow do wacc ade mo sadanga daga mo baye ko ñu dem ku chama ta daga ku chama ta dem jaka ka ta akure ki gatte kana daga te la ta xey bi di dem ka wi ñu ko ñu so ñu ko jeppe mu ci da ade fa fa nga parti han kan lo ko ñom ñu commencé di manam di dekone ndax nenañ comme yeneen di faduna rek kon donc doolo gi wañeful ku yende ka wali tamma kurel gi daldi ñoo fekk du ja jeppu ay dir bu gatt ala ku gëna xoso mu daldi tok affaire bi adon na bu len nga belli mu indale ala du bari ñu xale xali nga ta akule kay ga du mom ko be bu ñi commencé di def ay manam di def ay woy ngir xexal ñu mu neexé yo keta abou bakkar tawu legi nak abou bakkar daldi tok mu tie nga bo gañi commencé de kon bu baax ñu ku ma sayyid masul kadab ken ci ken annabi yi meñ ma sayyid masul kadab ko ku daldi na mom abou yenen ci la tan jume wu jeñi may
60000 ah ici le borchon gamo de ni ah abou bakari le borchon bi borina de ati la asbita non bi khad mi ngal ci tanku ni ci khalid wa ah mune dina len dalal ñom ñep ñu dal gi ak xal ali naka def nako it ak kurhana be soro mune ndaxte ay xex bu ñek bu mbé de prépare tata ba cheyni ma tul kajjam jeme ko ci ma cheyni ma tul kajjam tay ma tul kajjam tan dina mi dine ma deni ma tul kajjam diom ben fukki juni li ni at tagay xore an ko ni tagay ci gille ñom ñoo ngi nek ci ben mer bu reuy bu yaatu ñoo abulun tay bobu dafa la tagay ci ñu ko ñu yamu ci ñu ngay gata mu nga lekkat ya ñoo ngi ci bir am ñoo manam ñoo ngi ci bir mir bobu ñu sanni ay xet yu jëmele ci julit yi xere be to xol bara ho la kan xawanu te fek amna ben buntu nak ewa bara gun malik bara gun malik ana ma bun malik bi da han ana sa bun malik bi da ana mo mo nek magu anus bun malik madina kenya ni wa madina lawon ati xey ba lu ni ñu ko ñu ci tagay ci ñu ko mo le sahaba yi nañ mu jël mom ñu sanni ko mu dugg ci bir mi ila wutu ndawtu won ko jele ani bara ñu ba ko so dia mu ndike ila ci di kaas kat kaas won ko sanne mu dal di dem fek yele ho la xam mu ñu mu ubi mu mu ti bul ah kat kaas ni ho la xam wala ta mu yegi ti bul jog yang ga bay ah gay gay nañ ko ala ho la xam mu ñu way ubi ne ko ti bi mu shil mo lo hop di di dal di dugu ma sey ma sul kajab ke ma sey ma sul kajab wa xir yu kër ba gal xam jadu kali uud ku len wa xir nga xam tane mo mo reel xamdati ci xew ko kenna akal koku moko dir bare ashi gara shuron po chien kari ji bundan ne bigi ho buren ka kari di kem bundan bane ma chaw ke burgana mune ah nit ñu bax ñu bax ci nit ñi ben xex bima ko reye muy hamzatu ben xex gogu la jël ma reey ci gëna bon ci nit ñi xana kay bi dina effacer bes jur gogu khalidu xex na khalidu gaja shi khalidu xex na bu ba ci le shugana ho ndi ne shugana ay kata madina ne to madina ne yo kulen yo mu ci ñu kulen ak yamu ñu ñew ta te julini sen kulen yu gusagi na bu kata brana wa mu ne kulen gogu sen gogu ñeme mu dal digeen ni ñew xali xana bu katay xali lu dal digeen ni ñew ne rara ñu jappante ada sen kari mu re koku ina kulen nga rekata abou bakari ni dal di bay kulen ati abou bakari ada choron kri wo ñi ñi aba aga jantene ñu ko wala ne jantene ne rara mu ne ah sen gayne ak gayne dugg ci sangam jappante nañu aga jantene kari sen gayne gi reyna ko agabo bu bere na khalidu ak akiban charte ci sama ñi khalidu ay mbiram mu dal di tass ci aduna bi khalidu ko khalidu bu wal ci khalidu bo dulé na ñu wax khalidu bu walid khalidu bu walid khalid bun walid khalid bun walid ma kata ba legui nak ewa aruman han harman harman al kure so kata mu ci ngoma mu dal di defar ben xex jeumele ko julit ni kure ci ni million sa ewa xer ka ni nak million la dina bu dina million la bu dina million million ko ko akota ko bi ko la ga tan ni kel bu ci ko ya han julit ni nak jur yoy ñu waron dem xexi juroom ben jur Je suis un peu plus de temps. Ko tukul na saran ko hoy ko yenen ni nak ay na saran lañu ak yenen ak yenen ak yow arab ku meñu ga akule geedi arab yi nak ci xexam bi ara ku do tan ñu ñu ñaan ha tan ñu ñu wa ci ñu ben ku arab yi ñu fa nek ara jabra ñu ndey xama wara ku kaari jabra bu ndey xama la bay mu nek njitu arab yi fo ku nan daga ku no mu ci no ku nan daga ga ja kata ku ko renga ni mu ne ñom nañ lem ñuy xex julit ni bala ku reer bu mag xexat yi ma ci di ñew ah bi ci no ko xou ni tan ci ko ko ah te jili ni ñom 35000 rek ko arab bu menu ga de bay kat ja tan ñu ñu ah arab yi de dara ñi ñom di ñom ben bugu jili len ka ko ñu ci no bu ci ci kere lu nga ka ñu ko di ko ka ñu ko ci kere lu ñom ci ñu ko di ah way nak jili ci am nañ ay agent secret ci yeferi da ka non dem yeferi am ay agent secret ci jili ni ñu ci non ka ay ci kere lu benu ga ka ñu ko di agent secret yi nek ci yeferi ku ndaga ko ci mo ndangal ñoo mi dem wax ko julit ni nan ci arman ci ta ala tan du wu ci ni ala be wala kata jebla du ndi xamna ni mena iga ni xal ko ga ja kata ñu xore gari ñu ne ko arman mom bayina ñu ben fukki juni
ci ay nit pour ñu ñew xex ay arab lañu debra bu leex mo nek ci chef du xex yo fu ñu wax ak diga kenn da ki ñu ci nonga koku bu mu ñew ba yegg ci julit ñu ah ci na gaña na mo bi ñu ale ka lañu xol nu muy deme khalid bu ñu odi ani ki ci mu fundu khalid bu walid mu yekati loxam def ni ati na wara ina tanji ke tambili mu ka bi shagara nan ko ñu tan me ku ñu ndaga ga ya mu ne na tambili do kam tambili do kam mu ne nañu baye mom kete mu jël benn personne la kay ni bolé ko ci bopom tanji ke mu ne ke 30 mu tan me ku ñu ndaga mom mu dem pour xex ak 30 minutes 30 minutes idan ki on ta o kachi ma ko diga meyere mo e yo ni nek ni di wa zaru daru xet ani to atre min magari tan du me xal di nek di ma xat ñom di wax ak ñom bu mu egg ci 60 ak tan nek awshe mu no ale 60 legi doon ak ñu di ay naka so doon tur mu wote mom ci bopam nit ñi mu xam ay ko no xey ñan la wo sher habib ibn hasan ata sher habib ibn hasan ata ken ngi la ci ci bu jina koku bu taxawé dañuy ne jinné ka ka u ñu meyu Qanqaw ibn Umar Abubakar ci kenn ay kureel kureel ganti xoxene koku Qanqaw ibn Umar Abubakar neena koku ci xex bu ci xex bu mu ne rek kureel gogu du toj du dam kenn kay wa Nu'man ibn Mukrimu Nu'man ibn Mukrimu Suwayd ibn Mukrimu Suwayd ibn Mukrimu Abdullah ibn Mukrimu Abdullah ibn Mukrimu ci roch ki yaal taari habi ba ci ugina ñom ñet ñoo bokk ndey ak baye te kenn ku ci ne do yobale junni Nu'man ibn Bashir ak xiyi Nu'man ibn Bashir mo wako ak ko ciugri mu wala ñom ñep ak miqdad ibn amr al miqdad ibn amr ak akhiri mu woko qawla bint dajhar qawla bint dajhar ak li xari ani ki na ina di gante yu wadi gante xari adi ala ken ñu ken ko qawla bint dajhar ak bint dajhar darar bul dajwar darar bul dajwar ken ken kal bu jina koku tamit jinn bu de nga xone ken yu am mbaga na te ke du ñang mo ne koku bu deme ba xex bi tang tax darar bul dajwar day timi yere bi mu de dar tan bi me bakka bu ñu deme ba ma sos sos nan ñu ko kan na mere nga futu palle ñu fekkan tek yeferi ganaw timis ah oh ka te jaga kare wala bursat yo bu ñu kare ko halle kare ah yo reyn nañu juroomi jinne ak li ci tam ci ginaaw ci rayu mu kare gi kara ñom tamit juroomi nit dé ci ñom ah yu mu ay ñu ko ñu mu ñor ya xanta xal ci dokku ni ima ku ngal ah ci dokku ima ku ngal ya ñom juroom ñaari nit lañu manam lañu sul way ñaari gis juroomi lañu gis way ñaari gis ñu xal ci ma ngay di raka Khalid ne amana ñom dañ leen japp ak tay li nga mu ci mu ne du dal mu fekk ak ali ak ci kata mu fekk gaay ak ali gëna ma ga tay ci ko buddi Allahu akbar muy xex ak gaani ba dal di récupérer ñaar yi ñu ka ci da way legi nak ak gaja xex na ak gaja xex na ma ko tay bo bo ho wa yahudal may gaajan shumu sha'atu non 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 toge amna yahudi li ñu yé li ñu wax joni joni sumu sa'atu moy joni joni xala gana tan mini ko nit bu nané lolou an ka lanu nonu ci sa ci ngay dé bo ikumari to da ko ko ngal ci nan ka ha gana ni ha tan mini wala na ta ha to mundi xali do hoy tan mini ñom bu ñewé ñu né ñun dama li suñu charte ñun dal luñu xam moy yeen li ngeen woné né lolou ci li ngeen né bu féké ni dëgg la ci yeen bo lé nan ni rek ñu xam né tan mbir mi dëgg xali da mi xali dal di fék bu xafet nan ama hofu da nga jangu mom bon ko nané lolou ñu dal ha jabar nga ci jabar nga yi gan nga xal bu li dan nga yi gan jabar ki sa la gan da ko lo ke du fay aha lolou motax ga ñu ñu né même bu féké né da ngay lek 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 bo xam té dafa am ligéy bu bon bo né Khalid ibn Walid nga lek ko mbir momu du la def dara ndax té ga dañu indi poisson bo xam té joni joni la Khalid dal du ko guux nan ko té def ko la cian cian ko du né xadi lolou dam dal di tass ci aduna ci ko ni soram ci mo ni soral sa mu sa de ho ñaniya gaay dal di wax ci aduna bi rek ñu julit ni même prochain buñu wax sumu saat moy joni joni bu ko julit ni nané du len def dara dañuy dundu ñom duñu dé ci da ku xoré ci ak ci légui nak ba xex bu mag bi joté ku re xoré da da taxandi dara ala dara bu ko taxandi tam moy da dara fo su gadi ka même jé borom drapo yi mu seddu ko bu mu nek fukk drapo bu su nek rek fukk jinni la ala ka même jé sami sami témer jinni ku re ci ga xota ra xoto ba xex bi metté ba metti ba metti kuri xije ñu go atax ngon hajran ewa amna ci ben chef yi ci xex kari mo ngi tuddu hajran kuri go taxu ki ci nga lay gataxu bu demé na ba gañi tok ken kuri gu neey wo kamé wu jini ana wulé mo ne xex kat gogu témer jinni mo nek ci suufam ken ni ido mu ci ngon ka brak ya ci bi koku da bi ñoom mu taxaw digantem ak julit ñi ak na khalid khalida mo ne nañ mo wol khalid ya khalid bi khalid ni wo khalid achati ci nga khalid yek ci fatam ci ni ko wudi da wudi ba ñom ñaar sen fati sen bop yi di xawalalante ak khalid mo ne ko khalid ñan tiri ndini dina la laaj xore dakarana
kede aga kamanda o kamanda kafa yang kan daga no bi meke ma gara kinanga anga ro bloku de anga wuni mune kana yo sunu borom dafa wate ben xej mu jox lako ba taxna yo aga ci aga no bi meke mu jox ko sen yenente bi ba sen yenente bi jox lako yo ba taxna bo duggé ci xex yi ngay manam ngay melni lu kenn xamul ati ay mune ko dedet ya ci man ni nga tan la cheikhoulla mune kon la tax gaay di la wowe ja ci yalla ji ati kel kel to alla wa nabi mekani mune lolou de sunu yent bu tedd bi momu tudelo asaka bi nak ibe ndara di awaka bra jeme fi taba mune ah yen jin dine bi ku ci dug ndax dina am tiaba comme sen comme yen khalid yi akama ñon ko khalid na fi ki tu ya ci kel xanya na kam mo mune ah lolou numi man neke ya to ku dal nabi mekani do ora guddu ngal ibe ka maro an agaro an ma guddu ko an ga tumu tay akama ñon ko to mune ñun waw ñun nek nañu ci yeren bi gis nañ ay jefam wa kan xam tane ci lo yenen bi ci nekolo ak mom nga tuup yow yañu uppune ashhadu an la ilaha illa waji da do ashhadu an la ilaha illa ak ko nga rek ngay ba gaay jige lol dem ci mun da me raka ret ñu jappante ak kan non non mom ci sa ci am rek am ban ci la waxu julit ben raka ngir yalla kun bi xawraw ñu mel nonu ku ñu ko ñu ko ak ku pum ci no nga buru yenn xetu xex yi e wa manam yeferi ñoy ëpp julit ñi bu baaxa ba خالد يخلو بينو قد قد يكين انو اتين انتو خالد يالي يكو بالم سوالا خالد مغاتي وابكا كوري غيبا دكنا كوم جموك انا كريم خالد نمو يدف فوف دي وقت جيجيني انا كنجيك ريفون ديم دفعين تحولين تيجينا ومجوخ لين اي جاتي بيبو غور بولين جي سيريك مونة خيخ بيتانغانة مونة دي يولا كفور ديم خيلن باو كالدين تاو كوري قصنو قو غوريه انك نانو انك فرمانو وكين يال كوري مونة دي مونة نفت دي دو تخ نوي غاني غاني لما تخ غاي دي فرائز ني خيخ موي بو نك سيبير خيخ nga gis samoro muy jël di daw lolo tax nga déplacer ha feta way légui nak Abubakar ga Fatou Abubakar bam déme ba Fatou Umar Tawu Umar dal di tok Umar jo Khalidou Umar ak Khalidou ima djigo ñom déggo wuñ nak Umar ci Abu Ubayda ta bulu Jarrah kenan taxu jimel Umar ne Abu Ubayda bun Jarrah kokku la nek ci xana kama Khalidou kama ga jang way téwul Khalidou ngi xex rek ha Khalidou wuyu da garu Khalidou bam déme ba muju dunam ari bu ko kurendi mu daldi gel nek xexkat yi ataaw ñu ko wetu ko hawandi mu tok benn def bu ñu wax na hawandi kallallahi mu dewe bay fatu kallangaray bu muy fatu aji o fil jubun ar o fil maqdamat makramatu al mar'u bil jubni la yanjulu al qadar aji ya bu ye wa xaran taxudi mu ne ah manam tapet day kessa rus boko na ci tapet mo ngi ci tapet daroy wa ha shagoy di am manam nga am pit ma gay andala ak pit al mar'u bil jubni da ñu mëna qadar xaxan taxu ta xereen ci ci kalle nga mu ne tapé du tax nit ki nga do dédé ati kutum juha ami ati jesh nga ro kurebe kuba ka kamé kuye baka mu ne xex yi xam dem jotna xusi bi di xex mo koy xema dina ma timé ci xex yi ati kurechu no ku du pé la di nga xey dem kenna ko mundu mu ne xex ku ci nek bu ne rek mu gëna safé ku dana ko xoxe juddiadi suxna ko fofu ngir rek ma dé ci sey ak yi dé ci fiji ci mishalaat ana mulaf ila ta'anu rami ta'anu rami o darbu ci ikki te ke ya ci ke muma anta dromo ci ci xora gita ana magi tu guba ta xé tam nga di ma jogu wala ka fakati jogu mune sama yaram bi wornal kep do jël sa ñetti baram nga tekko ci espace ba di ngo ci am tepe ki jotlo sa sa fan xam jene bo xam ja sé ko dag wala xéet moko dag ka kya shumba shahid khanna ko mundu way di yeb dam ka def ngir lan ngir ma de ci shahid rek wa ana amutu ala ji ala firashi mautu jibna tim bay kalen ci xoray nga ka kan don karam ko way ma ngi ni legi xolen fu mu mude fu may dewe ma ngi dewe ci sama kawlal tapeti fi ni dewe fofu lay dewe fatu mu dal di fatu ka kee kalen nga na madina kuna mor may duñu ci yoga wunu mune bu nit ki masan fatu madina Umar du won nangou gañi di joy Khalidou Fatou ngari way buñu déggé Khalidou Fatou ko nga gajabo ba gañi yuxo ci Umar ragay ñene Umar ñona Umar yi metti ala Monsieur Khalidou Fatou ci baba ki Monsieur Khalidou Khalidou kemme walu nangou mu ne ku melni Khalidou buñu wonit kay joy kat yi nañ joy joy leen Fatou da hawandi aha mom bu dali Fatou na hawandi dem rawu ma tan xato ko rago fek mo ngi nek ci ñen fuku ak juroom Sama kalu.